asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi dal leen ak jàmm ci sunu vidéo tay bi ñu ngi leen di ñaan képp koo xam ne gan nga ci chaîne bi wala nga daan seetaan vidéo yi te abonné ko nga abonné mais aussi aimé vidéo bi activer cloche de notification bi ngir mën di jot vidéo yi nga xam ne mi ngi fiy jàll partagé ko it ak sa ay xarit rawatina ñi nga xam ne jàpp nga ne vidéo bi mën na leen amal njëriñ vidéo tay bi nag mi ngi jëm ci offre d'emploi vidéo bi dinañu ko def ñeenti xaaj partie bu njëkk bi dinañu ci xamle lan mooy offre d'emploi ñaareelu xaaj bi yenn terme wala yenn verbe yi nga xam ne dinañ ko faral di jëfandikoo ci domaine bi ñetteelu xaaj bi ginnaaw bi nga xamee lan mooy offre d'emploi dinañ la wax ci yenn milieu wala ci yenn bërëb nga mën a fekk offre d'emploi maanaam boo bëggee offre d'emploi fan nga ko mën a fekk ñeenteelu xaaj bi te mooy bi ci mujj mooy bi ñuy tëje dana jëm ci ay conseils yoo xam ne dinañ ko jox ki nga xam ne day ut offre d'emploi wala sax mu trouver offre d'emploi kon ñeenti point yooyu mooy yi nga xam ne moom lañ nar a waxtaane tey ci sunu vidéo bi ngir nga xam lan mooy offre d'emploi ci ni mu gën a gàttee offre d'emploi benn genre annonce lay doon annonce boobu nag mën na nekk sous forme de document mën na nekk sous forme d'affiche mën na nekk ci façon yu baree bari mais ci biir loolu diñ ci fekk mu lay jox ay information yu bari te wuute lu ci mel ne type de poste mooy entreprise bi ban poste lay proposer exemple ñu ne la woon entreprise bi dafa soxla benn chauffeur wala dafa soxla benn jaaykat wala dafa soxla benn jàngalekat wala dafa soxla benn toggukat comme lu mel noonu mais aussi diñ ci fekk turu entreprise bi wala société bi di nga fekk it ñu wax la entreprise bi wala société boobu fan la nekk di nga ca fekk durée di contrat maanaam contrat bi lan lay durer waaye it ban xeetu contrat la ndax contrat CDD la wala contrat CDI CDD ak CDI ñaari façon la yoo xam ne mi ngi jëm ci contrat ay xeetu contrat la dinañu dikk ci leerali mais di nga ci fekk it mu lay wax mission yi nga xam ne moom la war a joxe maanaam ki nga xam ne dafa postulé wu bañ jël ko yan mission lañ koy jox di nga ci fekk it mu lay xamal salaire bi maanaam kooku noonu lan lañ koy fay waaye di nga ci fekk temps de travail maanaam yan waxtu lay liggéey di nga ci fekk it mu lay xamal ban profil la soxla maanaam nit ki nga xam ne moo war a postulé wu lan la war a xam nan la war a mel di nga ci fekk it mu lay xamal yan qualité la soxla ci nit kooku noonu war a postulé wu kon boo bëggee résumé wax ji da nga naan offre d'emploi kat benn genre document lay doon wala affiche bu lay jox ay information yu bari bari te wuute mais information yooyu mu lay jox yëpp mi ngi aju ci lan mi ngi aju ci wàllum liggéey maanaam ku bëgg ku ko liggéeyal ak nan la bëgg ku ko liggéeyalee xaaju ñaareel bi mi ngi jëm ci yenn terme wala verbe yi nga xam ne dañ koy faral di jëfandikoo ci domaine bi verbe yooyu ak terme yooyu nag bari na trop bokk na ci yooyu gestion buñ ne gestion exemple ñu ne la gestion de projet wala gestion d'équipe wala gestion des ressources wala ñu ne la stratégie exemple stratégie d'entreprise wala stratégie marketing wala ñu ne la collaboration exemple collaboration avec des partenariats wala ñu ne la performance buñ ne performance exemple amélioration de la performance wala évaluation de la performance wala ñu ne la innovation bu ne innovation exemple culture de l'innovation wala processus d'innovation wala produit innovant wala ñu ne la développement professionnel exemple plan de développement professionnel wala ñu ne la leadership bu ne leadership exemple ñu ne la compétence en leadership wala style de leadership wala développement du leadership tey ñu ne la mobilisation des équipes exemple mobilisation des équipes autour d'un objectif wala gestion de la mobilisation wala ñu ne la résilience exemple ñu ne la gestion de la résilience wala ñu ne la efficacité opérationnelle exemple amélioration de l'efficacité opérationnelle wala ñu ne la processus d'efficacité opérationnelle wala ñu ne la rentabilité exemple analyse de la rentabilité wala ñu ne la stratégie de rentabilité di nga faral di dégg ñuy wax conformité exemple conformité aux normes wala processus de conformité wala intégrité exemple culture de l'intégrité wala respect de l'intégrité professionnelle wala nga dégg ñuy wax satisfaction client exemple mesure de la satisfaction client wala gestion de la satisfaction client wala nga dégg ñuy wax diversité et inclusion exemple stratégie de diversité et inclusion promouvoir de la diversité et l'inclusion yooyu da nga koy faral di dégg kon bi ngeen seetloo da ngeen xam ne terme yi ñuy jëfandikoo ci domaine bi bari na torop ba tey noonu la verbe yi demee am na verbe yu ñu ciy jëfandikoo yu bari lool bokk na ci verbe yooyu lu ci mel ne implémenter exemple ñu ne la implémenter une nouvelle stratégie wala ñu ne la implémenter des changements organisationnels wala ñu ne la optimiser it dañ koy faral di jëfandikoo exemple ñu ne la optimiser les processus wala optimiser les performances wala ñu ne la coordonner dañ koy faral di jëfandikoo lu bari coordonner les efforts wala coordonner des projets wala ñu ne la élaborer exemple élaborer un plan wala élaborer des stratégies wala ñu ne la faciliter
exemple ñu ne la faciliter des réunions wala faciliter la communication wala ñu ne la évaluer comme exemple ñu ne la évaluer les performances wala évaluer les besoins wala ñu ne la mener exemple mener des projets wala mener des équipes wala ñu ne la négocier exemple négocier des contrats wala négocier des accords wala ñu ne la gérer exemple gérer des projets wala gérer des budgets wala nga dégg ñuy wax promouvoir exemple promouvoir la collaboration wala promouvoir des produits wala nga dégg ñuy wax intégrer exemple intégrer de nouvelles technologies wala intégrer des systèmes ba tey dinañ faral di jëfandikoo surveiller exemple surveiller les performances wala surveiller les tendances wala nga dégg ñuy jëfandikoo former exemple former des équipes wala former des employés wala nga dégg ñuy jëfandikoo ba tey établir exemple établir des partenariats wala établir des objectifs kon verbe yi ni terme yu bare noonu la bare ba tey ci terme yooyu nga xam ne dañ koy faral di jëfandikoo ci milieu professionnel bi lu ci mel ne CV nag moo lay jox ay information yoo xam ne boo ko liiree da ngay xam ban xeetu profil moo postulé wu ni nga xamee ne offre d'emploi noonu la lay joxee ay information nga xam ban xeetu entreprise mooy proposer ay poste kon loolu mooy CV nag ñi ngi ko tënkee ci ñaari baat yi muy lan curriculum vitae moom lañ tënkee CV ba tey di nga dégg ñuy wax travail à temps plein maanaam travailler ci semaine bi toll ci 35 heures ba tey li ñuy wax travail à temps partiel maanaam travailler ci semaine bi lu toll ci 24 heures ba tey da ngay faral di dégg ñuy wax lan maanaam salaire net ba tey da ngay faral di dégg ñuy wax salaire brut salaire net salaire brut ñoom ñaar boo ci xam mën nga ne xam nga moroom ji ndax bokkuñ ne boo xamee benn bi da ngay xam ne kon bu bokkul ak bii rek beneen bi la ma jox la exemple ci salaire brut exemple benn employé dafa am salaire de base lu toll ci 2500 euros par mois mu ngi war a jot ba tey ci weer wi lu ñu woowee prime bi mu ngi toll 500 euros da ngay gis ne salaire am moom buñ ko boolee ak prime bi loolu noonu mi ngi war a toll ci 3000 euros boo xoolee salaire de base am moom 2500 euros la woon mais dañ ko cee yokkal prime lu toll ci 500 euros weer wi mu war a jot ci compte bancaire am lu toll ci 3000 euros kon loolu mooy exemple salaire brut bu dee salaire net bi nag exemple bi mooy benn waaye dafa am benn salaire lu toll ci 3000 euros yooyu noonu bu weer bi deewee bañ war ko koy jox dañ ci dagg lan ay impôt wala ay taxes wala ay cotisation yoo xam ne moom war na koo fay wala war na koo génnee su ko defee moom bu weer bi jotee wala bu weer bi deewee liñ koy war a verser ci compte bancaire am mi ngi toll ci 2200 euros boo xoolee salaire am mi ngi doonoon 3000 euros léegi génnee nañ ci impôt ak taxes yi nga xam ne waroon na koo fay ñu verser ko lan 2200 euros ci compte bancaire am kon loolu mooy exemple salaire net man ngaa jàpp ne salaire net en général lu ci baree bari mooy gën a tuuti salaire brut lu ci baree bari salaire net en général mooy gën a tuuti salaire brut loolu nag li ko waral mooy yenn taxes ak yenn impôts yi nga xam ne dañ ko ci génne bi ñuy soog a tàmbali doon nga dégg ñu lay wax lu mel ne CDI wala CDI bu ñu ko waxee mooy contrat à durée indéterminée bu ñu nee CDD mooy contrat à durée déterminée pour mu gën a leer CDI maanaam contrat à durée indéterminée benn genre contrat lay doon boo xam ne munoo wax ne fii lay am maanaam munoo wax ne contrat bi jour tel wala date sangam lay jeex mais contraire bi mooy CDD contrat à durée déterminée moom contrat lay doon boo xam ne da ngay mën a wax ne contrat bi at sangam wala weer sangam wala bis sangam lay jeex kon ñoom ñaar loolu moo leen wute léegi-léegi da ngay dégg ñuy wax un intérimaire nag boo ko déggee mooy koo xam ne dafay liggéey benn diggante moo xam ay semaine wala ay weer mais dafay liggéey ab diggante bu gàtt en général nag mel noonu dafa am ku muy remplacer koo xam ne dafay nekkoon di liggéey absenté ñu jël kooku di ko mu remplacer ki nga xam ne moo fi nekkoon ki nga xam ne nag moo ñëw bees remplacer ki fi nekkoon kooku la ñuy woowee un intérimaire. ñetteelu xaaj bi mi ngi jëm ci fan nga mën a fekk offre d'emploi maanaam boo soxlaa offre d'emploi fan nga ko mën a amee foofu nag bari na fi nga mën a amee offre d'emploi bari na torop bokk na ci yooyu site web bi nag da nga koy xaaj ñetti xaaj am na ci site web yoo xam ne ñoom offre d'emploi rek moo leen tax a jóg yooyu nag bari na torop lu ci mel ne Indeed ci la bokk Monster ci la bokk LinkedIn ci la bokk Glassdoor ci la bokk ak yeneen yu dul yooyu ba tey di nga fekk yenn site web gouvernementaux yoo xam ne gouvernement yi ñoo koy di ci jàllale ay offre d'emploi ba tey di nga fekk yenn site yoo xam ne jëmmi entreprise bi moo ko moom maanaam entreprise bi nga xam ne moo soxla ay employés ñoo ko moom ñoo ci jàllale seeni information bu dee ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci côté France ñoom pôle emploi yi dana leen arranger moo xam ci site internet yi wala ci seen agence yi mais bu fekkee ñi nga xam dañu nekk côté États-Unis ñoom JobSeeker bi dana leen arranger ba tey moo xam ci côté site yi wala ci côté agence yi bu fekkee ne ki nga xam ne nekkul ci ñaari bërëb yooyu benn exemple
exemple nga nekk fu mel ne Sénégal da ngay xool yow domaine bi nga xam ne moo la intéressé domaine bi nga bëgg a postuler wu nga dugg ci site internet yi nga xam ne ci loolu la aju exemple da ngaa bëggoon a postuler wu ci wàllum santé wala ci wàllum éducation souvent da ngay dugg ci site yi nga xam ne site gouvernement bi la te aju ci loolu nga xool ndax postuler nañ ay offre d'emploi waaw wala déet ba tey offre d'emploi yooyu mën nga ko fekk ci réseaux sociaux yi nag bi ci gën a siiw ci offre d'emploi yi mooy LinkedIn wala Facebook ba tey boo soxlaa offre d'emploi mën nga ko amee ci yenn agence yi nga xam ne agence de recrutement la maanaam recruter rek moo leen tax a jóg ba tey mën nga ko amee ci salon de l'emploi nag buñ ko waxee mooy événement yi nga xam ne employeurs yi dañ fay dajee ba tey mën nga ko amee ci réseautage nag buñ ko waxee mën na aju sax ci say xarit mën na aju ci ñoo xam ne danga leen a xamoon ci milieu professionnel bi wala nit ñoo xam ne yaakaar nga ne am nañ xam-xam ci domaine bi nga xam ne moom nga yittewoo wala boog am nañ ci pexe ba tey mën nga ko fekk it ci journaux yi léegi mën nañ koy publier ci journaux yi léegi nga koy fekk ci application mobile yi nag bokk na ci yooyu ñu leen waxoon sànq ak yeneen yu dul ñoom mel ne bi ci gën a siiw LinkedIn ci la bokk Viadeo ci la bokk ba tey mën nga ko amee ci yenn forum de discussion yi nga xam ne ay forum de discussion professionnel lay doon. quatrième partie bi te mooy partie bi mujj ci vidéo tay bi mi ngi jëm ci ay conseils yooyu nag bi ci njëkk mooy balaa ngay wër offre d'emploi wala ngay postuler wu na fekk yow nga xam bu baax lan nga bëgg maanaam xam bu baax say objectif maanaam say ahdaaf ginnaaw bi nga xamee it lan mooy say objectif ak it nan nga ko bëggee da ngay personnaliser sa CV bi ak lettre de motivation bi da nga koy personnaliser ba méngoo ak poste bi nga xam ne ci nga bëgg a postuler wu ginnaaw loolu nag am na lu ñuy woowee ay mots-clés yooyu noonu da ngay fexe mu méngoo ak sa CV ak sa lettre de motivation maanaam nga jëfandikoo ay baat yoo xam ne day méngoo ak li nga bëgg ginnaaw bi nga defee loolu lépp nag bul yam rek ci benn plateforme wala ci benn société wala ci benn entreprise na nga dem ci plateforme yu bari te wuute wala bokk ci ay société yu bari te wuute nga postuler fa ndax loolu it mën na la jàppale ba tey nga doon koo xam ne ku rejeté ngay doon maanaam bul yam ci fenn rek del jokkoo ak say xarit say am di jàmm képp koo xam ne yaakaar nga ne am na ci xam-xam wala mu am ci xalaat jokkool ak moom képp koo xam ne yaakaar nga ne mën na la jox solution jokkool ak moom mais bul doon koo xam ne danga naan sama bopp rek doy na ma kon jokkool ak ku nekk mais aussi di participer ci yenn événement yi nga xam ne yaakaar nga ne boo fa demee mën na la amal njariñ mën nga fa trouver solution beneen bi ci des mooy na ngay préparer bu baax entretien yi nga xam ne war nga ko amal bu fekkee postulé wu nga maanaam ngay anticiper question yi di xool yenn question yi nga xam ne mën nañ la ko laaj nga essayer di tontu question yooyu ci biir question yooyu ngay tontu nag da ngay jéem sa compétence ak sa expérience nga jéem ko jox valeur maanaam di ko tontu ci anam boo xam ne day mucc ayib tontu yooyu yëpp nag doon tontu yoo xam ne day ànd ak professionnalisme bu loolu jàllee na ngay def ay gëstu ci entreprise bi nga xam ne ci nga bëgg a postuler wu xam bu baax a baax ban xeetu entreprise la ak it seeni culture lan la mais seeni mission lan la ak tamit seeni projet beneen bi ci des nag te ñu bari bàyyiwuñ ko xel mooy réseaux sociaux yi nga xam ne yaa ngi koy jëfandikoo nga doon ci koo xam ne ku professionnel nga ciy doon maanaam nga anam bi nga koy jëfandikoo na doon anam bu mucc ayib ndax mën nga postuler wu ci benn entreprise ñu bëgg la jël di def ay recherche ci yow mën nañu dugg ci yenn réseaux sociaux yi nga xam ne yaa ngi koy jëfandikoo bu ñu xoolee sa profil ñu gis ne yow mii kat sa profil wanewul ak professionnalisme su boobaa loolu mën na la xañ lu baree bari nga jéem nga doon nit koo xam ne nit ku positif ngay doon maanaam li loo xam ne arrivé na la ci sa carrière lu mu mën a doon nga jànge ci ñe mu bañ a doon loo xam ne daf lay tax a découragé wu wala dara mais na doon loo xam ne danga ciy jànge xamee ci bu baax fan ngay teg sa tànk bu ëllëgee bi ci tege mooy ngay jokkoo ak di diisoo ak ñoo xam ne am nañu xam-xam ci domaine bi nga xam ne ci nga bëgg a nekk ci nga bëgg a postuler wu ngay diisoo ak ñoo xam ne seen xam-xam màcc na jëm ci loolu bu fekkee am na ay événement yuy dox ci lu mel noonu ngay dem ci événement yooyu di ca teew ngir yokk sa xam-xam ci loolu beneen ci des mooy nga personnaliser sa demande maanaam sa candidature na nga ko personnaliser ba mu méngoo ak li nga xam ne moom la entreprise bi di wër maanaam poste bi nga xam ne moom la entreprise bi proposé ndax loolu dina wane ne kat yow mi ku intéressé wu nga ci entreprise bi poste bi mu
joxe te it xam nga ko bu baax a baax nekkul ne dangaa tëb rek dal mais dafa doon loo xam ne loo maîtriser la. bi ci tege nag du ñàkk ay retour yoo xam ne du la neex maanaam léegi nga postulé wu fenn ñu dàq la léegi nga postulé wu duñ la faale léegi nga postulé wu duñ la lijjanti mais yooyu yëpp bu mu tax nga bàyyi nga doon loo xam ne dañ ciy jàng nga xool bu fekkee dangaa defoon erreur boobu nga jànge ci boobu ëllëgee doo ko defati mais bu mu doon loo xam ne danga naan postulé wu naa ay yoon jëluñ ma rek damay bàyyi déedéet àddina du xew noonu dara xëy rek sotti te kenn ku nekk li nga bëgg faaw mu jaral la. conseil bi mujj bi mooy bu fekkee abonné nga woon nga abonné activer cloche de notification bi ngir mën di jot vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy jàllale ndax vidéo bi dinañ indiwaat yeneen muy nan ngay postulé woo yooyu yëpp dinañ ko indi lu aju ci offre d'emploi mais vidéo bi nga partagé ko ak sa ay xarit ñi nga xam ne jàpp nga ne vidéo bi mën na leen a amal njariñ. bu fekkee nag yow am nga lenn loo ñuy conseil mën nga koo jaare ci commentaire yi wax ñu ko bu fekkee am nga lenn loo seetlu ci vidéo bi lu mu manti doon nga jàllale ko ci commentaire yi danañ ci jot incha allah. ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon beneen jotaay incha allahu rabbi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf.